te dama bëgg dañuy waxtaan ci nopp dafa am te ñu bëri dañ kaa weddi te ñu bëri dañ leen ciy nax te ñu bëri dañ koy def te xamuñu ko man ñi may ëpp ñu may seen noobal sax sëriñ si la baraan na sëriñ soo xam ne day am ab client woo ma na ma damaa laa bëgg a ju weexal nangam nga noobal ma kooku ba aajum faju ma defal kooku mu woo ma di ma sant te man mii toog la ki may dégg foo mën a nekk moo xam sa borom kër dalaa wan ginnaaw moo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw moo xam nga nekk bitim réew moo xam nga nekk Sénégal nga yàgg cee ñaanlu yàgg cee def sa xaalis te gisul li nga bëgg na la yàlla natu koy woo ma téléphone billahi la may def dama koy def léegi loolu taw feexe gis nga nopp damay faral di wax ne damaa demoon ci génn góor gu mag di kilifa ñu bëri xam nañ ko moo ko toon ñoo xam ko fekk fa ñu bëri ñoo xam dañu noonu kooku nopp lay liggéeyam lu ci bëri nag laa wax ndax moom danaan day def dara rek ci automatiquement loolu saafarawu dama faa demoon nag fekk fa ñu bëri am na ñoo fa xam ñoo xam nag xam naa leen ñu jàpp ne damay noblu ci te man xam-xam ba ma yitteel ma dem mu jox ma xam-xam ba ma ñëw di faj aajo yi képp ku may dégg ak koo mën a doon dangaa bëgg ci wàllum nopp ñëwal ci man ma dimbali ko maa leen nuyu di la ziar. jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi duñ guddal dañuy gàttal rek démb Ada Fass la woon ak Lac de Guiers numéro 2 commissaire nag mer na trop ci li xewoon démb ca jàkkaarloo ba parce que ñi doon def signature mooy Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug Ada Fass ak Lac de Guiers dañ doon présenté wu parce que Ada Fass dafa am loo xamante bi nii dafa dox digganteem ak CNG de lutte bi aussi tamit ñuy ñaanal Alaaji Malick Ngom bi nga xam ne moo nekk ci bopp CNG bi aussi tamit mu jéggal ko te xam ne xale bi ndaw la dafa nekk si yoon te aussi tamit ginnaaw gi macha allah dafa yaatu lool ñu jéggal ko rek ba beneen yoon incha allahu rabi yàlla tere bis bu amaatee nag mu jël ci ay matuwaayam comme moo jiite CNG bi ci njiit lu bees loo xamante bi ni matagul 3 wala 4 mois làmbaloog yaakaar naa du ma guddal dama lay bàyyi rek nga nuyoo mbokk internet yi parce que instant yi sonn nan lool lii buñ ci paree moom dan naan bàyyi Côte d'Ivoire waajal ñibbi fële ca Ndakaaru maa ngi lay siyaare commandant waaw Modou Anta maa ngi lay fay di nuyu ñëpp di wax salaamaaleykum monde entier waaw di nuyu ñëpp di masawu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp tamit di sàkku ñaan si ñëpp waaw di ñaanal diaspora bi tout amul ko ñu bàyyi di ñaanal sama waa koñ di ñaanal sama yaay bu baax waaw mu yàgg fi te wér lépp moom la tamit dëgg neexul waaw mama jàppal rek yàlla jeexul waaw di ñaanal ñëpp ay borom yaay yëpp nag waaw parce que lamb bu mu ñëwee fii ba léegi fu ma romb gis nga lu ma gënoon a liggéey dinaa ko liggéeyaat lu ma gënoon a jàppit dinaa ko jàppaat waaw ndax ñu nekk fii moom ma leen quoi te ay nit laa fi àndaloon waaw te gis naa ni ñu ma jàppe ba nit ñi xam ne jàpp nañ ma ñoom kon mënu ma leen a fay dama leen di ñaanal rek képp koo xamante ne fan su làmbaloo nga ak foo mënti ne ma ñaanal la tawféex yàlla defal la ko parce que démb aalu naa sax nag waaw boo gisee compétir moom sax mooy aalu gi mooy gis nga loolu ni mu rafetee mbër mu ne ñaan na yàlla ñëw fii tey bokk ci signature bi te gis nga lii booy yi ñu si sàmm ni ñuy dem di am expérience ñun dañoo war a téye loolu bu baax bañ a jeyante xam sport bi lu muy jariñ parce que mbër mi bëreewul ak mbër mi bëre daanaka ñoo yem jàngoro mbër mi bëre ba siiw ku mu joxut nga mer ku mu àndalut nga mer mbër mi bëreegut bëre rek lay gis te mënul wax boppam te mënul dem si kenn te loolu yëpp a ngi si biir làmb ji man loolu laa dikkee pour defar làmb ji siège yëpp jug boo yëpp jox seen cër kenn ku ne gis ko mais tey moom du yomb macha allah bi ngi noonu commissaire a ngi noonu tey moom du yomb parce que yaakaar naa ne démb tàngoon na lool mbokk yi ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew di leen jox seen wàccuwaay ku ci mel ni suñu frère Abou Tall bu xarañ loo ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di la siyaare Galso 94 maa ngi lay siyaare suma waa ji sama nijaay maa ngi lay ñaanal boo rétablissement ak yoonu jàmm ak ñibbi si jàmm sëñ Moustapha Ndiaye fële sa Touba maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax waaye di nuyu Aliou borom Ramdan Couture suma waa ji di nuyu Thiat Couture suñu waa ji ak sa téer bi sa téer Assane Sow sama xarit sama doom nday Assane di jël nuyoo bi di ko jox mu jox ko waa Alba gépp di nuyu waa école lit Papa Kane parce que samay produire lañ di leen wax félicitations ci victoire yi di félicité tamit Modou Anta waaw di ko wax jàppal léegi moom lu ñu gën a avancé gën a soxla Modou Anta sans frontière numéro 2 bëgg a daan di nga liggéey lu mat parce que buñ gënee am xaalis dañ koy gën a waaw day gën a poobaru léegi nag jàggi sànni laa ko jàngal jàggi yëkkati sànni waaw parce que daa war a dab gaay yi mbër jàggi bor bi fay na ñaari bor nag waaw fay na la wala fay démb da ngaa nelaw nu la neexee xëy leer nañ Sëñ Tuubaa amut morom ndam dafa neex amut morom mu li bu dee bëre damay tiit waaw gis nga parce que dafa teg ñëpp ñëw ci waa ji yow na sa xol sedd làmb sa ginnaaw wëpp sans frontière waaw bu ndaw ak bu mag day daw rek mooy commandant Lambaay man maay commissaire loolu moom na ko ñëpp xam
ayta mi ngi doon Aliou borom Randane Couture ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay Serigne Ndour Alam Dar ca Waalo ñu ngi leen di bëggee Grand Def Live ñu ngi leen di siyaare bu baax Grand Alam Dar woo na ma Grand Alam Dar waaye ku baax waay waaw ku baax yàgg naa koo xam bu sañsee mu rafet bu ba si am na fi Alam Dar ba mu fiy nekk musul sol loo koy xeebe te saa yoo ko fekkee ci mbëri day sañse day te daa bëgg boppam na macha allah waaw te ba pare yërëm seen waa kër macha allah bàyyi na bëre si biir bi muy bàyyi bëre combat tëwu ko te mi ngi si ay dimension mais kër gu métti moo tax mu dem. am na solo temps bi yaakaar naa ne mi ngi ñuy xoj Ada Fass Lac de Guiers numéro 2 nañ doxalee démb d'accord nga si wala d'accord aussi wala ni Ada Fass doxalee parce que Ada Fass moo jógee fi mu jógee dem fekk Lac de Guiers 2 fa mu toog la fa xew-xew fa kon yaakaar naa ne. bu proféqué day am Ada moo proféqué parce que ñun moom chaque jour lu ñuy wax li ñu gis la ñuy wax ku ñu ciy mere nag yow la noo ko gisee démb. ah mais gis-gisam la def rek déclarer guerre war a déclarer guerre. ko fañ jógut dara jógut. mais est-ce que anam boobu la ak moment boobu la parce que présenté wu la ñoom ñaar la ñu waxoon ñëw nuyoonte saafoonte. déglu rek deretu mbër bu yëngoo dañ koy jàppee deretu mbër bu yëngu rek xoolal xaaraan ku dëgg séeréer Ada bu ñu ko naandu ba heure bi dootuñu ko naan ñun ñoo soxla loolu si moom mais na yem cadre sport parce que la dëgër nag combat bi yee na ko. Ada bi ne ko démb de. nee naa ko kii déclaré lat bu yolomalal wala bu jàppoon 60. mi ngi 120. waaw kay Boy Niang bu jàppoon 60. mi ngi 90. dinañ ñëw Ada Fass la dëgg jàppal ma foofu 50 la yaa ngi teel a loqal rek. jàppal ma ca ma yar si biir bi li nga yore bëri moo tax maa ko jàmb. mais lan moo tax nga jekki saa yi ñëw ne Ada Fass kii sa grand la du nii nga war a doxee moom nangam. bon question xaaral ko dëgg séeréer. est-ce que du dem ci soos yaa ngi dégg nag de. parce que xoolal mu anta yow xam nga ne premier tacle bi la dëgër am na lu mu si bàyyi. parce que bu si bàyyiwul woon dara. yolomal na maa xool rek ma aju ko. non la yolam booy bi moo doon def. mais dafa yolam mooy yoon. tey mënoon nga maa xool ma nekk benn défaillant boo xamante ne dama koy poursuivre xeex am waxal. mais bu ñu nee bëxër ñoom ne moon jeen damaa aju xamal na ko loolu bëgguma ko mais daanaan nga yow la de guerre parce que tenir nga affaire bi te àggale nga bis bi. mais mooy mag c'est normal. gëmal ni booy bi déclaré na guerre booy bi nee naa la ku lekk avance am foo mënte ne booy bi ak Siteu laa lay wax ak booy Rana Ndiago li man yéen li ma leen waxoon ba léegi mooy daw ni booy dañuy xam lu ma waxagul Ada jur wasi donc lañ ma waxagul billahi wallahi déclaration bu ne indil nañu ko ci Ada yàlla moo ko bindee nii nañ ko nangu. te man li ma jaaxal moom Dakar Sénégal la jógee mais fii foo tourné kii. waaw li fi nekk man. Ada Fass bu jëlee nit ñi moom doon dàqal. yéen a ko doon xëccoo nag ci Côte d'Ivoire dabuma si Côte d'Ivoire. ci ay fans. waaw ku dul Ada Fass laa la wax de jegewuma sax. loolu liggéey mais nag yàlla moo ko bind si nit. waaw ci coow mënu si dara suñu borom. mais xoolal moom mu ponkal mu toll ne la dageer. waaw mu ñëw ba koo mënee vrai. xam naa la xaaju musiba la dageer doon jooy. yamb bii bu wax ba mu repercé ko mu xam ne da est-ce que Ada Fass mën naa nekk musiba entier ci la dageer. Ada Fass bu yeboo nga dem liggéey lu leer nag. loolu laa bëgg a dégg. wallaahi la dageer bu bëgguloon combat bi bëgg na ko. te yow am nga sañ-sañ boo xamante ne la dageer moins 5 secondes rek Ada Fass a ngi si kawam. waaw ñeme na ko de. waaw ci la mu wane de. dañ la woon du bëri. waaw mais nag xamal naa la ñaare la dëgër benn yoon nga koy dugg boo génnaatee changé sa léewto wop kii mooy le penseur de Waalo. boo duggee day wow dëgg neexul défense bu Guédiawaye mënul assuré ba assuré bu mel ne la dëgër. déclaré na la guerre kat. dëgg neexul. tey jii daa la wax de la ñuy bañ ne la dëgër bu guerre kat mais dara jéem Muhammadu Rasulullaah ku waxal yàlla xam ne la dëgër bu Guédiawaye jaaxle ay champion moom doo nga doon rajaxe si galaa bi. boobu galaa yàggul dara image yaa ngi fi. tey nag. moom na indi galaa boobu mu nekkoon rek indil ko Ada Fass su ko deful Ada Fass dina ko indil moom ba mu duggee sa galaa ba moom la dëgër na mu doon demee moom la Ada Fass di demee. ok am na solo kooku mooy commissaire gars yi di waxaat rek encore une fois El Hadj Malick Ngom ñu ngi lay ñaanal rek si njëkk ak teraanga parce que yaakaar naa ne CNG bi fi nekkoon ñoom ñoo ajoon Ada Fass ci suspension boo xamante bi nii 1 an la woon wala presque 1 an et quelque Ada kon bu doon bëri normalement mois de juillet la waroon a bëri wala mois de août. Mali yaakaar naa ne nga ñëw état continuité la bu fekkee ne état continuité la nag maanaam nga aj booy bi wala nga yokk pen bi wala nga maintenir ko fa mu nekkoon amalu la benn njariñ parce que xale la ajewuñu woon ko ci sa ay ci ayu keneen lañ ko aje woon kon nag boo ñëwee réforme lañ wax defaraatal lu bëri jéggal booy bi xëccaat gaa yi boolewaat ko ci course bi parce que mbooloo moo topp si ginnaaw Ada Fass aussi tamit chaque jour comme li ñuy wax rek chaque jour aada dëgg la coow li topp na la mbamb bi topp na la mais nag démb
yoon amu ca woon ay bëree ay ba ma xante doonul seen yoon. Lac de Guiers mi ngi toog fi mu toog waxante leen tey présenté wu ngeen war a def waaw maa ngi waajal am naa combat nangam maa ngi ñaan CNG Papa Malick ngeen àjji ma ngeen baal ma nangam point. Lac de Guiers tamit wax nuy waa Guédiawaye wax ci initiative bi ñu ngi lay ñaanal ñu àjji la ak jàmm ba combat bi mais Ada jóge nga fa nga nekk ñëw jaxase grand bi ba songoog moom ba bëreeg moom ba ay affaire am fa imagine toi ñun ñu jóge Sénégal ñëw fii Côte d'Ivoire tey bu fekkee ne maanaam compréhension amul parce que Lac de Guiers dafa dawal compréhension. sur le fond mënoon na fay wala mu def yeneen yoo xamante bi ni après signature bi mën na fa doxee yàqu. mais nag comme ni nga ko waxee moom ba tey Ada xale la ñuy wax deretu xale. moo koy yëngal mais tamit sa grand yi bu la mayee sens day am nooy doxee ak ñoom boo demee ba semaine combat nag nga jàmb ba mu saf sap mais lii nag dugal nga Lac de Guiers 2 ci combat bi Boy Niang numéro 2 da nga xeex ak Anatoly man maa la jëlal sama bopp ñeme la lool nga xeex ak Anatoly ba combat ba passé ma gën laa ñeme loolu mooy waxee Boy Niang ci kanamu Reug Reug. waaw moo ko war parce que gis nay fa. waaw. oto bi mën nga kaa bañ a war mais mën ngaa xool organe oto bi xam ne kii dëgërut si nit oto. Boy Niang mën na lire adversaire am xam ne kii faay bi mu may kee bu ma ko mayee ma wàcce ko. Boy Niang loxo yu neex kenn du ko jaay dëgg neexul bu bëree mu neex bu tuusee mu neex nee naa la ngéwël yi laa la wax de seen roi des arènes Boy Niang la. waaye ndeysaan. ba ma ko dalee wax lii boobu Boy Niang egg gul woon fii Pikine ba mu daj ku si gën a bëgg Boy Niang Pikine amut. ak ay mbër. Boy Niang li mu dugal Pikine laa la wax de mbër gënu ko faa risle. loo dugal parce que maa dugal Balla Gaye biir Pikine maa dugg kër gi sama grand dugg daan fa ñaar ma daan fa ñaar wëpp boo ko bañ xam ne gone yi dañ see teg seen xaalis mais daay taseeg booy boo xamante ni. Omar Kanta ceddow lamb luur jaaxalu. ceddo lamb. champion du monde. laay ndeysaan si 18 ans. defagu ko si lamb. Reug Reug amu ko Yékini amu ko Tyson amu ko Balla Gaye amu ko te Boy Niang yow amagoo ko. te saal ba mu doon entraîné moom Reug Reug fa lañ ko indi moom. te Reug Reug nee na ko kañ dem ñu aras. waaw mu ne ko affaire bi nekkul si aras te wax na dëgg parce que gis nga saveur anniversaire ba nekkoon si lamb bi kay jaasee maa ko gis nga ko. gis naa ko waaw mbër yëpp biñ toogee si moom mais lu ñuy cuuj. mooy Reug Reug ñoo ànd. tur bu neex la yor. Iron Bibi. Borom biceps yi. ba may taseeg boo boole kee tafaatin si ruq bi. waaw ay man Bibi la àndal. dafa naa ma kii du la. surtout dafa am yow tafaatin ci douze. foo ne yow. sama première jàkkaarloog tafaatin si ku bët ak bët si douze. après combat ba waaye di génn. di rëb ma ne nii gis sa waay si ginnaaw. mu fàttali ko borom Iron Bibi. Iron Bibi moom kii fu nekk sikkim bi man ma négocier samp niil waa ak sama gaar bi. raté ba point mort ba mu sedd. ma ñëw ne ko waaw Moussa Fa ana baalaat bi. mu ne ma nit. loxo bi mel ni booy. waaw man nii ko. ma xam ne kii ku ko naxut doo ko daan ma jéem a négocier pour mu wàññi loxo bi. bala ma damañ sa Bombardier di ma dal. far yàlla mu nekk taalibe nag daa wàccee. loolu la ba ku fair play la am di. mu ne ma lambu. am di du mbër. waaw yow ku la seetaanu rek du nit. waaw merewuma la si affaire combat bi de dama la si gën a naw parce que yow da ngay dolli waate. macha allah pare naa sax pour seeti Tapha Tine nag. wallaahi. yaa waxoon doo dem ca Tapha Tine de. bool laa nag. ah bool nga. bool laa te Tapha borom jom la. Tapha mooy daan ba ñëwaat si baal. mbaa Tapha soxlu la. Tapha mooy daan ba ñëwaat si baal ñu koy doog a daan mais bu jugee si baal kenn daanu ko. day continuer di daan. mais est-ce que Tapha du la soxla parce que ba ñuy wax Alba da nga ne woon mën ngaa seeti ku ne ba mu des Tapha Tine. non dama. xel daa dal xel daa dal. yoon bi daa leer. kenn rek laa xam ne xel dalagul. fële ca. waaw ñoom fële ca foofa waaw foofa. fële ca foofa waaw wet googu yamb ya. yamb moom ku koy seeti guddi nga koy seeti ak solidaire waaye yamb moom kenn du ko sàkk bëccëg. ok Abou Ndiaye nee na la boo ñëwee fee jàmm ngeen may la 1 million. Abou Ndiaye non 1 million teg jeexal yoote de ba am na benn pion bu ñu lay jox boo ko nee coppet danaa la tëf nga waaye. ndam yéen la ndam moom bu gis si ak ndam kenn du ko ok am na solo mais làmb la Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug démb lan nga seetlu ci jàkkaarloo parce que dañu mel ni règlement de compte dafa am parce que dañu wax tuuti rek neer yi yëngu. ma ne la Reug Reug ku mu si am déclaré na la guerre comme Ada Fass mii Modou Anta am na yoo xam ne da ngeen koy nungul mbër mi rek def ko. waaw Reug de yoonam newu ci. Reug Reug nii muy def nii. mooy jaay Boy Niang nii. mooy jaay Boy Niang sañ la ñëwee. xaw ma ku Boy Niang ragal mais du Reug Reug. ah. barke Muhammad Rasulullah
maa la wax loolu tey. ndax moo daan Balla Gaye ndax moo daan Sa Thiès ak ay Garga Mbossé. Boy Niang mënoo ko la mën. waaw mënoo ci dara. waaw koy bàyyi. waaw. Reug Reug yaa ko mën a ko të. yaa ko mën a ko. të. yaa ko mën. moo ko të. Bébé Diène. waaw Reug Reug de combat yi boo yëpp da naan yaa mën. te ñëpp parce que nag da koo liggéey. moo gën a compétir te Boy Niang favori de mais favori bi du 100% de. légèrement quoi. koy bàyyi indi loxo bi. jaajëf léegi nga dégg de. jaajëf Kébé jaajëf. noonu la mën a demee nag. parce que Reug Reug mii xoolal li mu def si luur yi def ko si kii bi ñàkk bis bu mag nga koy mën a corriger waaye daa mën bis bu mag. kon ku perte bis bu mag mënoo nekk favori si kawam 100% si cadre sport bi maa la wax lu dul tey. mais ñoom ñaar Boy Niang sa na nga garder sa tànk yi mais bis bu Reug Reug dafay demi flexion ni ciix si sengoor yi mu ñàkk combat bi. moom Boy Niang. maa la wax loolu. làmb la Boy Niang mathématicien la de mën na yàq de. déggoo ma de Boy Niang bëri. jàpp Boy Niang taxul mu jeex de. booy Reug Reug daa mën si tànk. est-ce que la bu ne la ciix de. Reug Reug daa mën si tànk. Reug Reug 2 temps la. waaw. te gis nga ki gën a garaaw si ngemb mooy kiy bëree benn côté. mais Reug Reug saa yu côté bi ëppee bu la tourné côté bi doo dem. waaw moo du antam moytu. day déposé deux temps ak mbër muy def 2 temps. ci. mbër yi xam na li ma lay wax am na mbër yoo xamante ni bu ñu bëggee def placage si suuf la ñuy laal. wala dëkk caare yi di sotti ñu fàq kaw ga. parce que xoolal kaw ga la bëgg mu diis léegi bu laalee si suuf da ngay appliquer sa kaw léegi kaw ga lay bàyyi ba mu duy ba fees mu nax la fii rek laal fa. maa la wax Omar la bërikat laa koy wax mooy Omar kat mii te doomi ndaanaan la. macha allah waaw. macha allah mbokk yi noonu la demee làmbaloo ñu ñëw ci nga xamante bi nii aussi tamit mooy suñu waa ji yow ana suñu waa ji Lady Maxi borom parfum yi neex yi mi ngi dëkk fële ca caaro yi suñu xarit. waaw te ñii ñëpp nag damaa bëgg gars yi di leen ko contacter fan si di leen di jàpp parce que loolu mooy. Lady Maxi da lay jox piif. ñoom ñu gën a sawar si affaire yi nga génn affaire yi xeen xun. non ñaari da lay jox tama ak mbëng. tey Lady Maxi. tama mbëng man ma boo nee rànk ba mu nooy fii nga nit mu ron. waaw kay. boo nee nga denc ko sa poos ba di jub kër gi ngay war a def armée bi nga ne laal dugal sa poos. waaye Lady Maxi waaye. pop pom du naw waaye te ni mu si affaire bi ni mu civilisé si genre saako la. non dafa ndaw non pom du naw. comme non c'est la première fois parce que bi ma defalee fii pochette boobu. parfum bi ne laa xam ne parfum bu garanté nga nii. sama benn xarit ci Europe temps yii numéro damaa réer mu anta may na ma parfum boo xamante ni fu ma ko laal nga ne déedéet te xoolal ba ma ko may léegi ba léegi jeexul il na kaddugaar. macha allah kooku mooy Lady Maxi mbokk yi ñu ñëw ci keneen ki nga xamante bi nii mooy Alfarokh solution Alfarokh solution nag. waaw yaakaar naa ne nit la koo xamante bi nii macha allah. temps yi commencé wu ma la avant ngay wax boobu xool leen rek leer naa wala léegi. Alfarokh solution bi solution la de. baax na. ñam xam sax la war a. baax na Alfarokh moom. waaye Alfarokh bi arabe la solution moom xam nañ ko olof la quoi. solution mooy ci kii la français la loolu yow Modou Anta foo ne Modou Anta man Côte d'Ivoire gii man ne ñaari fan maa ngi bëgg a dégg français sax foo tourné français la. ndeysaan ok mi ngi noonu Modou Anta am na lu ma bëgg a wax lu neex. waaw wala da koy fàtte. waaw. ayca. dagg wàcc la xoolal Côte d'Ivoire laa toog di waxtaan ba si yàgg ñag yi wër ma ak sénégalais yi may wax ba si yàgg xam nga man damaa tam moo ma waxee rek ne barke Muhammadu Rasulullah dama ni barke Muhammadu Rasulullah gaa yi ne sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko est ce que ñag wax na sallallahu alayhi wa sallam moo tax gis nga ñag bu sénégalais bu fi ne fii dafa yomboo jaamu yàlla nag de benn feru jaamu yàlla fii moo gën a neex lu leer laa lay wax. waaw jaamu yàlla ci ñi ko gëm. merci. xayam ko dëgg. waaye lan la man nag daan naa may xaay man sa waay bool la 100%. commandant mat nga ma ko. yaroo ñii waaye yaroo saa. ok Alfarokh solution mbokk yi hémorroïde bi. traitement bi 3 pots la. néew kàttan bi aussi tamit macha allahu rabbi yaakaar naa ne loolu moom beneen effet la aussi tamit garab bi boo ko dee jël da ngay am envie wax dëgg yàlla mu nekk garab boo xamante bi nii garab bu efficace la macha allah am na ci beneen bi nga xamante bi nii tamit mooy seere boobu boo ko jëlee bu dee seere moom 3 jours la lay jox pot bi nga tàqali ko moom 3 jours maanaam seere bañ a dem douche wala soit sa bañ a dem toilette wala soit sa biir bi am ay ngelaw ak affaire yooyu. aussi tamit Alfarokh solution ba tey ci produit mi da lay sawarloo boo ko jëlee da ngay sawar macha allah wax dëgg yàlla aussi tamit lu mel ni wàllum yax yu metteeg. tànk yu metteeg tànk yu ruux ak yooyu noonu macha allah ak tànk yu tàng produit bi da koy faj. da lay am loo appétit aussi tamit parce que am na ñoo xamante bi nii bu ndékkee wala bu ndékkee rek mën nañoo bañ a añ mën nañoo bañ a reer garab bi nag da lay xiifloo
lay xiifloo carrément. ngay añ da ngay reer. macha allah noonu te da ngay leer. waaw dëgg la neex. da lay nelawloo aussi tamit parce que tamit am na ci garab yi boo ko jëlee waaw boo ko jëlee gëm leen ne wop tànk bi ngi taxaw fii rek di ngeen am lu baax di ngeen am lu qualité te kenn du fi naxe. macha allah gars yi fii seetaan kenn du leen ñoom du ñu nax. ndax gi da daa war a jeex tàkk war ñoo dugal fii naxante. kii li mu lay wax ñun ñoo la ko seggal suñu bopp mu da anta nit bala ngaa kaa jox añ di ko laaj ba xam neex na da nga koy ñam ba xam. waaw koy bàyyi. ñam doog a wax. waaw kay boo demee ba suñu borom sax dootu la tegati lu metti. moo waral ñu siy dugg. ok bi ci gën a neex nag. bi ci gën a neex nag ku si yor looy joxe. ñëwal nga xool. ok bi ci gën a neex nag làmbaloog mooy ñi nga xamante bi nii maanaam macha allah bu nu waree départ jëm Touba bu nu yeggee Bargny rek ne këlëb. waaw kay baax. bi nag yaakaar naa ne Alfaro solution moom boo fa yeggee. boo départ Ndakaaru jëm Touba. kooku non da ngay yegg sax te maanaam yoon non macha allah. boo xoolal bii boo ko jëlee boo te yéen nga rek mooy tegal yee Sidi. Sidi yee Sidi. Alfaro solution. macha allah mbokki Alfaro solution. kooku xam nga ne ñoo ngi ci suñu Assane ñoo ngi ci station yëmbal ñoo ngi ci les ravins aussi tamit seen numéro moo nekk 70. 556. 21 09 70 556 21 09 am na 78 831 06 15 78 831 06 15 loolu mooy Alfaro. bu ko kenn wax kenn na ko ñëpp jëm. ok lan ngay wax Makan Mbengue par rapport démb. ak débloqué ay moyens ñëw fii si Côte d'Ivoire macha allah ñu am fi ay quelques jours yu bëree lan nga koy wax Alaaji Makan Mbengue leen numéro 1 waaw na ma wan di ko féliciter rek di ko xam ne classement bi mu def di ko may fan fii Sénégalais yëpp di si góof mu jël Modou Anta jël moom ñëpp jël ay risques jël ñu di ñu fay weer métti na trop parce que fay ay emploi gis nga ko kenn ku si yorul rek xamoo ko mais am na nooy fay emploi ñuy ñaxtu mais am na noo leen di fay dañuy fier seen liggéey day yomb tey lii ñu def ñi yëpp moo ñu ko libéré amul lu muy corriger si ñun fu ñu nekk da koy lijjanti waaw tey xoolal propre moyen bi ñu jox kooku boo si nekkee il faut nga góorgóorlu liggéey démb xoolal lim ñu faye gërëmal ma leen loolu bu la doyul dara dootu la doy ñun tamit noonu lañ koy ñaanal fan si yëpp gërëmal ñu ko parce que ñaanal ko tamit sponsor yëpp ñëw jàppale ko parce que gisatul papa wéet na te ñun tamit Gaston ku ko xam-xam ne yàgg naa bëgg a làmb keroog ba gas Tyson bañee ni du ñëw Gaston ko jëli keroog ba Yékini découragé Gaston ko jëli keroog ba làmb taxawee Gaston moo demoon football yi ba si football ba yàgg làmb taxaw Gaston moo wàccaat si terrain bi làmb ñëwaat mu indaale Aziz Ndiaye bu leen fàtte loolu yàgg kon këru gànnaay rek man laa sa war a liggéey di gërëm Amet bu baax Amet Mohamed Mbengue caat kooku ndekete bërigo bu def la caat la du wax macha allah kooku gën a garaaw ñoo Makan nekkete démb nag waxtaan nañ waxtaan bu yàgg mu da anta mais jëli naa si xam-xam bu baax kooku bagage yi peer li mu si yor mi ndeef yoru ko si nag mooy révélation mi ngi ne mu gan moom te waxut deful dara macha allah boo ko gisee sax doo ko xam macha allah 1er janvier mbokk yi Boy Niang numéro 2 moo ciy jàmmaarloo ak Omar Kane Reug Reug waaye drapeau suñu père Sala bi asafurla père Sala maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama papa père Bour Géwal bu njool drapeau mooy Amaneex Seck Bour Géwal bu ginnaaw raay de ko séparé léegi ak caatu Daouda Fall waaye mbokk yi Géwal bu Grand Yoff de père Bour Géwal bu njool bu caaro yi waaw kay mbokk yi tournoi kalaaf bi aussi tamit yaakaar naa ne buñ demee Ndakaaru rek di ngeen gis shooting yi dinañ commencé parce que ñëpp def nañ shooting say jàmbaar ko ñoom Ibo def nañ ko Ibo mooy daje ak Amboura say jàmbaar mooy daje ak Bébé Talla ñàkk jariñu def na shooting mooy daje ak Bébé Guy gi def na shooting Bébé Talla aussi tamit def na shooting waaye Potignan aussi tamit mooy jàmbaar la ak ki nga xam ne mooy Tmax ci Giri Thiacho ak Ada Fass numéro 2 Boy Waranka ak Agogo 1 giga ak ki nga xamante bi ni mooy yemb ay combat yu neex a neex làmbaloog am naa mbégte ak contentement parce que temps bi xaw na noo xooj di gërëm waa Côte d'Ivoire gépp di gërëm sama xarit bii kii yàlla moo ñu boole muudu macha allah muy jàmbaar xoolal yow démb ba léegi lu ma soxla ba ma fi ñëwee ba léegi macha allah du ma tàggu Café Touba la ma mujjee indil nii macha allah te Café Touba pour ma amaan ko Côte d'Ivoire problème te ba ma koy xam Coupe d'Afrique bi laa ñëwoon doon dugg si stade bi mu daw song ma mais bawol la ma nga dëkk si ay njaareem ñoom ñu nekk fi ñun ñëpp nekk ay bawol di liggéey luñ soxla mu indil ñu ko muy lépp la may indil di ko ñaanal moom it ak xaritam yëpp yi ma fi nekkoon yàlla na leen yàlla dooleel képp ku nekk étranger rek wala nga nekk diaspora bi rek Amérique ak fépp mais suñu gars yi. ñan la. waa Canada. waaw waa Canada yi ñu ngi leen di ziar waa Canada yi amul ñu leen nammewut nag. jërëjëf billaahi ñuy ziar ñëpp di nuyu sama waa koñ ñëpp. di nuyu sama waa kër. di nuyu sama jabar bu baax ne ko namm naa leen
ziar naa leen waaw mais yu yoon jeexu si ami waaxu si du jeex je cogne je attaque et je gagne parce que ami dama war a defar décorer ko parce que sonn na si man trop waaw loolu du lu ñuy wax si ay rajo ki télé. jaajëf waaw koy bàyyi. mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf.